kooku nga gisoon day gaynde gi di ko lekk ñeen fukki suñu borom dafa xam ne ñeen fukki at yooyu bu ko jaamoon yàlla it dana am lu mu def ci njuumte loo xam ne mooy tax du àgg ca maqaama ma lenn mënu koo tax a àgg ca maqaama ma nag lu dul gaynde gi rey ko lekk ko gis nag gaynde gi rey ko lekk ko mu daal di gis waaja nag wala li boobu mu àgg ca maqaam mu kawe moom nga xam ne moo ko taxaw di nga xam ne kon suñu borom ay kiiraay la def ak i kumpa da nga gis mu def dara nga jàpp ne lu ñaaw la wala lu bon la ci kii te fekk na moo gën ci moom ni ko alquran waxee asi an takru seen wa xayrun lakum suñu borom mën na la teg dara tiis nga jàpp ne yow day suñu borom dafa defal nit ñi lu baax yow mu defal la lu bon fekk na lim la defal ñi ci des buñ ko xamoon daañu bëgg mu teg leen tiis mu gën a tiis tiis lim la teg nga gis ci suñu borom xañ la ngay nit ku ñàkk te nga sonn lool ci farlu di sabablu amuloo dara nga jàpp ne yow mii da ngaa texee di wala suñu borom daf laa toroxal wala dara fekk na mën na am jënd leen la ko loo xam ne lii bu keroogee ña amoon dara daañu la ñee ndax ni ñu koy faral la nettali rek danaa ko di wax bi nga xamee ne way ñàkk ñi ci Madinatu Munawwara dañoo toog benn bis ñu daal di yónni benn délégation ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen bu ngeen demee wax leen nu yonent bi ne leen mun day danoo ñaxtu ndax danoo nekk ak nit ñoo xam ne suñu borom jox na leen wërsëg yu yaatu bu nu dee boo xamee ne lislaam soxla na li ki dañuy xare ji soxla yu ñu war wala soxla yu gànnaay ñoom ñu daal di koy def nun duñu mën ko def bu ko defee tuyaa ba jooju faat nu te ñoom ñu am ko waxtu woo xamee ne itam aji jot na ñoom ñu mën a aji ñun duñu am lu nu war duñu mën a aji te boo xamee ne itam am na lu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam soxla moom ci boppam ñoom ñu mën koo def wala ci waa këram ñu mën koo def duñ ko mën a def ñu gis itam mbokk jullit mu lot ñu mën a fab seen wërsëg dimbalee ko am tuyaaba jooju te noonu duñ ko mën te bu ñu dee julli ñuy julli muy woor ñuy woor ñuy xalaat lu ñu def ñu def ko ñun daal suñu cër dafa manqué ñoom ñoo gën a rëy cër ba ñuy demee ba wax loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne leen yéen la way ñàkk ñi yónni waaw ci man waaw bu ngeen demee ngeen waxal ma leen ne leen aji am ji lool ak aji ñàkk ji lool buñ demee yomal qiyaam aji ñàkk ji dina dugg àjjana juróom-ñaar fukki at aji am ji nekk ci xisaab benn ñaareel bi buñ bokkee dem àjjana aji am ji buy séenu aji ñàkk ji day séen ci ni muy séenoo biddiw yi ci asamaan ñetteel bi buñ bokkee ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar aji am ji dana ko wax fukki yoon soog a yem lekk aji ñàkk ji ko wax benn yoon nga xam ne kon jullit bi waru la xaddi waru la ñaaw njort waru la ñàkki waru la ñee kenn ndax sëñ bi wax na ko ci Masaalikul Jinaan nee na bu yemal xiyaamee ñi suñu borom tegoon musiba ci adduna buñ leen di fay du lu ñuy peese wala lu ñuy natt wala lu ñuy wàññi day nekk lu ñuy jóor di leen ko sotti rek te du jeex nee na bu keroogee képp ku amoon aafiya ci adduna da ngay ngéejoo ba nga nekkoon ci adduna ñuy sisu sa yaram lépp ba mu dagg toog kon jullit bi bu fekkee ne xam ne yàlla rek lu ko dal du tiit du jaaxle du am naqar day xam ne moo gën ci moom ndax bari na loo xam ne teraanga ji la yàlla yéene ëllëg te sa jaamu mënu caa àgg mu teg la lu tiis nga muñ ko loolu rek la ca mën a tax a àgg kon gannaaw noonu la demee fee bu ko sëñ bi waxee nee na jëkk sax du jam aji gëm xolam metti ci mu xam ne yàllaa ko teg lu dul bàkkaaram yëpp set kon bàkkaar bu ne ak la koy dindi bàkkaar yëpp bokkuñu leen dindi nee ñu am na bàkkaar yoo xam ne lenn doon ko mën a far mooy sonn ci wut looy dundale sa njaboot te njaboot itam bu la ko yàlla joxee charte la boo xam ne tuyaaba ji kenn xamul nu mu toll li te maqaam mi ci gën a néew ci muñal njaboot mooy muñ gi rek mooy maqaam mi ci gën a néew te kenn xamul tuyaabam nu muy toll ëllëg jullit bi kon bu xamee settantal dana xam ne suñu boroom faral na ko may na ko lool te favorisé na ko ñoo ngi woon ci lan ban la woon ban baat la dikru waaw kon kii bi laaj sax bu ñu ko toppee day gudd la laaj bi te mën na conférence mën na buñ topp xanaa bii mooy bu mujj bi kon qui de laaj comment nous vivons dans un pays dont la religion est différente de la nôtre. Quel doit être nos rapports avec ce qu'ils disent chrétiens. kooku itam laaj bu mu laaj wax ko sax. kii dafay laaj ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ay étranger nekk ci réew moo xam ne nii bokkuñu diine nan lañu war a nekkee ñoom suñuy rapport
ak ñi nga xam ne dañoo nekk ay chrétiens nan lañu war a nan la suñu rapport war a nekk ak ñoom daal nan lañu war a dundee ak ñoom. ci réew moo xam ne du réewum jullit ci ab jullit nattu la bu ko yàlla teg koo xam ne bu ko rafetalee dafa mel ne kuy jihaar rawatina jamono bii nu nekk ngay dund ak nit ñoo xam ne jëlale naa ne dañoo umpale yàlla umpale bu mat umpale diine umpale bu mat umpale itam lu bari ci àdduna ñuy wax yoo xam ne jullit bi du ko mën a muñ ko wax loo xam ne daf koy découragé di ko wax loo xam ne bu dee kuy complexé daf koy complexé yooyu ñuy wax yëpp jullit moom ma ko waxee dafa war a am shakhsiyya personnalité li mu nekk gannaaw mooy lii dëgg ki nekkul ci dëgg waruma gën a am fulla ba muy rus a nekk ci dëgg rus a wane ne maa ngi ci dëgg waaye am na lu lislaam sant jullit ci diggante moroom ak jullitam ak ci keneen ku dul jullit alquran dafa ne laa yanhaakumullahu an alladhina lam yuqaatilukum fi diini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitin innama yanhaakumullahu an alladhina qaatalukum fi diini wa akhrajakum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum nit yëfat bi nga xam ne jàmm nekk seen diggante alquran nee na yàlla terewul nga jëflanteeg moom ci ak maandu ak rafetal ngir ci dëkku àdduna ni ngay jëflanteeg moom ci rafetal lépp loo xam ne sa diine aayewule ko boo xamee ci xolam ak laa biir ak bëgg laa jariñ mën nga koo jëflanteeg moom lépp li nga xam ne nag sa diine tere na la ko bu la ko benn mbindeef mën a tax a def léegi yow jullit nga dikk ci diggante boo xam ne bii mbooloo mi fi nekk kenn du ci jullit la ñuy jëfandikoo boo ragalee yàlla dëgg wala nga am fulla dëgg wala nga am xel dëgg duñ la ci mën a yóbbaale yéen ñuy wax tamu yu ñaawit boo ko déggee muslu ci yàlla du sellal sa kii dama dégg ñu ne sëñ bi mës naa am ci mag ñi ñaar ñoo xam ne dañu doon jàppante ba ñëw fi moom ñu ne diw maanaam daal ci moo diwa tooñ kooka daal loola jubbu ko bu ko ne jógal balu ko bu bañ a jóg Cheikh Ibrahima Fall daal di bëret ne dal la ci suuf ne nun dee tuub nanu bëri ñu nun dee tuub nanu kon boo déggee baat boo xam ne wala tasubbu llaziina yad'uuna min duuni llaahi fa yasubbu llaaha adwan bi xayri ilmin kazaalika zayyana li kulli ummatin amalahum ñi nga xam ne gaa ñi nekk fii dañuy wax léeg-léeg yoo xam ne yi ab jullit du ko mën a dégg woo ko déggee war nga muslu te balu ki koy wax loo xam ne boo ko defee mu wax ko waruloo ko wax ndax wala tasubbu llaziina yad'uuna min duuni llaahi fa yasubbu llaaha adwan bi xayri ilmin yéen ñuy jëfandikoo te yow sa diine tere la ko nga am fayday man kat lii neexuma du ma ko def wala suma diine tere na ko wala neexuma ndax gannaaw kenn ku ci ne loola neex nga ñoom yooyu def leen a neex ñu di ko def yow neexu la bu dul woon diine sax gannaaw ne war ñu la mën a yóbbaale ci yooyu nit ki itam bu fekkente ne fi mu nekk ñi muy dundal te duñu jullit diine ji ñu ngi koy xool ci moom bu dee nit ku doyadi wala ku ñàkk fayda wala ku ñàkk solo dañuy defe ne diine ji mu nekk noonu la jàpp ne réew ma mu jóge itam noonu la ñu mel ñu ñàkk solo la ñëw nga tooñ kon diine ji tooñ réew ma tooñ yoon wi nga nekk ndax nit ki bu fekkente ne da nga ñëw ci këram yaa ngi njëkk a daje moom ci mbedd mi doo gis baatinam doo gis xolam looy gis li mu sol yaramam ndax set na li mu sol ndax set na ndax yenu na maanaa ndax nit ku mu mën a taxaw di waxal ci mbedd la wala nit koo xam ne kii ku taxaw moom sax ku la gis yedd la wala xeeb la ndax jullit gannaaw suñu borom jëmm ji daf koo teral ba nirale ko jëmmi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne wala qad karam naa bani aadama nit ki waral toroxal jëmmam te am na jëmmam am na xàq ci moom war nay sol lu yiw lu set daal naka noonu fi mu dëkk ndax nit da nga ko xeebee dëgg la tubaab bi daañu wax ne l'habit ne fait pas le moine loolu moom l'islam xam ne ne zahir lan yanaala Allaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwaa minkum nit li am solo ci moom moo di xol waaye sharia dana waxoon xaqiqa ba noppi sharia nag moom ci boppam dafa am lu mu laaj moom itam ci boppam bu ñu seetee ulama yi
ñooñu ñëpp li ñuy sol dana set wecc lu ñu dëdd lu set la ñuy sol seen yaram it day set fu toll te itam du ñu nekk toujours dañu nekk nit ñu ama am fulla ak fayda ni ñu ko seen yaram sete seen yére sete ko noonu la seen kër itam noonu lañ koy fonke sellal ko ba mu set ba nga xam ne ku ñëw fii du la xeeb bu fekkee ne ay ñoo xam ne ñii yàlla dafa def ñu xaw a borne ñu ne fii xam ñu dara ci lu wees seen réew ñu génn seen réew amuñu gëstu ndax bu fekkoon fu mel ne France ñoom bari na ñu xam ci diine ji ndax dañuy bind ay livres yu bari ci l'islam am nañu ñuy wax ay orientaliste ak ñoo xam ne dañuy tudd ay islamologue xam ne dañuy gëstu yu bari ba di poser ay questions ak am yoo xam ne dañ koy critiquer l'islam te jullit ñi war leen a leeralal loolu ñi nga xamee ne mooy di gën te ñoom seen civilisation seenu xam moo ci àggul woon nga xam ne dem nañ ba yooyu dootuñu ko critiquer l'islam dañuy yéem l'islam ba bari ci ñoom ñuy tuub mën niroowul ak réew mi seen i gëstu ak seenu fonk ñoo noonu gëstu fekk fonk wuñu noonu jàng ak dañ kumba ci yenn boo nekkee ñoom am na noo war a mele ñoom fekkente ne da nga ñëw fii war nga xam maanaam notion yi gën a élémentaire ci sa diine ba ku ci bokkul sax bu la ko laajee nga war koo xam ndax am na yoo xam ne daañu am seen curiosité boo xam ne dañu lay laaj ndax nangam ak nangam ak nangam muñ la gisee nag nga di ko defee dañu defe ne sa diine jooju dafa aayoolul loolu wala noonu loolu la santaane te loolu kon nit ki kon bi nga seetee sa diggante ak moom ci jëflante yàlla terewula nga jëflante ak moom jëflante nit ak moroom ma ci cadre doomu aadama feeg sant ñu la loo xam ne du la yàlla tere la béréb boo xam ne itam yàlla terewula nga dem fa te mooy béréb yi nga xam ne benn dañ fay def loo xam ne jaaduwul benn dañuy naan sàngara wala ñuy def yaramu neen wala ñuy def loo xam ne lii sharia tere na la ko nga xam ne yow wóor na ne fii boo fi duggee sax bëgguloo dee fi bëgguloo fee faatoo ndax yaa ngi xool li ngay xool mu ngi marqué ci sa bët yi di marqué ci sa xol li ñuy wax yaa ngi koy dégg mu ngi tàbbi ci sa xol di tàbbi ci sa xel te gannaaw nit ki yuhsharu ala ma mata alayhi na mu deewee lañ koy fange bu dekkee kon war na am yooneen yooyu toppatoo ak yooyu seet ak yooyu wattandiku boo dekkee fii nga xam ne léegi da nga génne asaka doo xam koo koy jox am na laaj yu bari moo tax li may wax naan fu ci nekk waxtaan ma fay def du bokk ak weneen waxtaan may def beneen ndax buñ ko boolee mu mat ndax daf ci am laaj yoo xam ne sax laajoon nañ ko feneen bu ma tontu woon ko tey sax xam naa tey nekku ba ci sama bis ni ma ko bëggee woon bëriwu ko waaye am na yoo xam ne yi waxoon naa ko fële waxaat ko fi bëriwul waaye danaa ko di faral di wattandiku ndax laaj yu bëri ak yi ñu bëgg a xam ma xam ne bu fekkee li ma wax fii dama ko waxaat fee waxaat ko fee bu ñu dendalee kaset yi day doon lenn te loolu kon du doon njëriñ li du yaatu waaye bu fekkee ne fu fi nekk la nga fi wax bokkule la nga wax fee ku fexe ba am kaset yi da nga dégg lépp li nga xamee ne laajte nañ ko ci nekkin ci fii am na ci bëri yoo xam ne ci laaj yooyu tontu woon naa ko ca ku ko bëgg a dégg boo amee kaset yooyu da nga ko dégg waaye ci li gën a gàtt na nga seet ne am nga sa àq sa digganteeg sa bopp am nga xàq sa digganteeg diine ji nga nekk am nga xàq sa digganteeg yoon wi nga nekk am nga xàq sa digganteeg réew mi nga jóge am nga xàqit sa digganteeg ñi nga dëkkal te duñu ay jullit ndax ki nga dëkkal te du jullit benn xàq nga ko amel mooy àq dëkkandoo ki nga dëkkal te muy jullit ñaari xàq àqi dëkkandoo ak àqi diine àqi islam ki nga dëkkal te muy jullit di sa bokk am nga ñetti xàq ci moom benn bu ci ne dañ koy laaj ëllëg léegi ñoom am nañu xàq ci buñ la laajee ci diine ji ak yar teg teggin ngir bëgg a xam nga mën leen a xamal nga tane leen mën leen a nangam ak nangam ndax am na ci yoo xam ne ñoom buñ ko xamul bu ñu laajul dañ jàpp ne ñii rek la bu ñu laajee tane woo leen ci ñu daal di jàpp ne diine joo xam ne ji amul solo rek la noonu lañ koy jàppee kon ci ni ngeen di jëflanteeg ñoom maandu bañ a fexee lekk alali jaamur bañ a fexee nax kenn ndax buñ ku jëflanteeg ñaari sénégalais ñu mal honnête ngir lekk alali kooku dañuy dal dina sénégalais yi noonu la ñu mel bu ko defee nga lor sénégalais yi ci des yëpp kenn du leen wóolu nga lor leen lor itam sa réew ak keneen ku jógee ci Sénégal bu ñëwee fii ñu ne ñu daal tara kon da ngeen di fexe ba li ngeen lépp lu ngeen jëflanteeg ñoom ngeen matal ko bu dee da ngeen a luyee seen kër waxtu woo xam ne weer dee na ngeen war a fay da ngeen fay ba mu mat bu ngeen dee liggéey ak ñoom ngeen fexe ndax mu aaqada la te dañ koy laaj ëllëg gannaaw fase ngeen teeg ñoom dama ne liggéeyal nangam ba weer dee nga jox ma nangam na la wóor ne loo ci sàcc
sàcc la àq la joo ko amee ëllëg te da nga ko ko delloo te it daañu leen di àttee noonu ne ñu dëng lañu kon lépp loo jëflante ñoom bu dee commerce itam dëgg la sallallahu alayhi wa sallam nee na kullu taajirin faajir maanaam njaay daal moom ci la kàccoor fekk baax ba nee na kurul Abubakar rek jaaykat bu mu doon rek ci suñu kàccoor la li ñu ko jubloo mooy dafa jafe sellal rek ndax yi ñu ciy wax yëpp bu fekkee ne li ñuy wax xilaaba ak xadia jëfandikoo nga ko alal ji bénéfice bi nga am araam na xilaaba ak xadia ak tadlis mooy nëbb ayib lii ngay jaay ayib a ngi ci nga xam ne boo ko waxoon kii du ko jënd wala du ko jëndee li mu ko bëgg a jënd léegi boo ko waxoon du ko jënd lu toll noonu nga nëbb ko jaay ko ko bu yemal xaamee li nga xam ne moom la waroon a jar bu ayib bi feeñoon la ca tegu da nga ko fay wala kooku mooy tadlis richu mooy nga boole lii nga koy jaay nga boole ci leneen lu ci bokkul yokke ko ko kuy jaay meew def ca ndox mais wala yeneen yi mel noonu kooku itam riche moom la ñuy wax araam na ci njaay bu fekkente ne itam gannaaw riche ak loolu xilaaba ak xadia moom réew yi ñoo koy def sax moo di affaire ci publicité yi ñuy def publicité lu xaraam la waaye ñi koy jëfandikoo faale wuñu lislaam moo di wax tagg njaay tagg li ngay jaay tagg ko tagg yoo xam ne li nga wax lépp nekku ca ba nit ki ñëw jënd riba nga lekk bu la ko jaayee li nga ko jëndee njëg bi mu la jox riba la kon nekkin lu mat a seet la bu fekkee yow seet nga sa diine it na nga seet nit ki ngay nekkal bu mu la xeeb bu mu la yab te dana la xeeb wala mu yab la mën la ko def ci njaayante ak jëndante yéen ñëpp xam ngeen ne am na xeetu nit ñoo xam ne ay naar lañu dëkk fii ci Afrique du Nord mën naa bañ a àgg sax ci tur wi diggante ñaari réew la ñu nekk bu Afrique du Nord dee ñetti réew ña ca digg ba xam ngeen ne am nañu tur bu bon te dara waralu ko lu dul yu mel noonu kon nag taay bi la ñuy tuddoo nga xam ne kon ñooñu yàq nañu seen turu réew ba buñ ne daanaka sooy mën a Algérie sax buñ ne kii algérien la rek lu ci tubaab yi déggee bandi la voleur la ku mal honnête la loolu war nañ ci bàyyi xel ba nit bañ a teg sa réew xas woowu bañ a teg sa réew xas woowu lu ñaaw la maanaam publicité bi ma waxoon ci xilaaba publicité lu xaraam la heureusement ñi koy def ñi ci ëpp duñu ay jullit mooy tagg li ngay jaay wax ci loo xam ne amu ci wala xadia nga ne yow lii kat maa ngi ko jëndee 5000 mënu ma koo jaayee lu dul 6000 faaw ma teg ci 1000 francs ndax transport bi ak li ma sama coono ak sama temps bi ma ciy téye fekk yow yaa ngi ko jëndee 2000 francs waa ji daal di jàpp ne fañ koy jëndee daal 5000 la fay jar kon bu ma ko jëndee fii 6000 war na jaadu fekk li nga wax dara amu ci kon kii jaay ki nga xam ne day jaay war na seetlu yooyu yëpp ki nga xam ne itam dañ koo embauché employé la war na seet yooyu nay wattu ay retard yu bare ak gaaw a wàcc ak naxasaale wax loo xam ne amul te yoon mayu la ko nga dem doxi say soxla yenn ci bari mat say seet bu yooyu wéyee nga xam ne dafa sa diine la ba noppi sa diine la ko sant ba noppi te day tax duñ la yàq sa meloon itam ni nga melee ku la gis itam du la xeeb ndax nit am nañu ko xam ne bu ñëwee taxaw lu mu wax ak yow it doo ko jàpp mu am solo ak koo xam ne bu taxawee di la wax da nga ko déglu ci meloom rek yëpp kon yu mat a seet la yaakaar naa ne ci gàttal waaw am na itam nag benn yóbbante boo xam ne faw mu wax ko ma koy wax it li wajhi llaahi taala al karim ak alquran lu foor la lu doy waar la xam ngeen ni Sénégal day yàlla suturaal leen ci yu bari ndax ni ñuy jàng alquran daanaka néew na bis buñ ko bàyyee nag daañu mel ne dañuy dal yéen réew dana leen dal am na nag yenn daara ju mag ci réew mi ñu di ko wax daaray Kokki 2 junni dongoog lu topp di fa nekk xam ngeen ne 2 junni nit dundal leen rek ci koo xam ne du fayu weer du la laaj dara ñu si bari nag buñ faxtee yóbbu seen doom dutuñ ci am soxla lu tiis la ku ko def ku sàkk ndimbal yónnee fa taxaw nga alxuraan te alxuraan ku ko taxawu dana la taxaw ëllëg te alxuraan ku mu taxawu da nga sowe alxuraan mooy li gën ci àdduna ndax melaw suñu borom la tabaraka wa taala du mbindeef yéen murid gis ngeen ni Sëñ Tuubaa fonk woon alxuraan moo ko bëri loolu lépp dañ ko daan indil ay junne ki téeméer du ko laal ak loxoom ñu di ko teg ci mu toog ba mu wër ko bu jógee day jóg rek
li ci tege woon ci mbubbam day wadd nit ñee koy for ci li waaye kaamil alxuraan dañ koy jox mu nangoo ko ñaari loxoom day defar lalit ba mu jekk mu teg ci kaamil alxuraan yi tëdd ci suuf ndegam dana tëdd moom li muy tëdd ka néew fekkoon na doomu aadama yi daanaka doomu soxna yi jàng alxuraan ñu defoon alxuraan doomu bàjjan bu ñu dee wax naan mu ngi dafa bari ñu naan mu ngi ne xus ne xusibun musannabisun mu yàlla baal sax nekk liggéey wala ñu naan bi looy wala looy law yi ne la walayta ak yooyu yëpp moo ko dindi donc daara yi ni ñu daan bindee di bind moo xam ne nii mbind mu fantaisiste mu doy waar la moo ko dindi xam ngeen mbindum njaareem ni mbind mu ñu tànn la ñu tëral alquran boole yi ñu daan boole ak wàññi yi di ci yokk yu bari da koo dindi nga xam ne boo ko joxee kaamilu alquran bind ci sa tur sax ne man diw maa ko bind téere bi àgg na wax sànga mooy def naan la xeet ko ba mu set alquran kenn du ko booleeg dara bañ ko ba ne suñu borom nim ma firile alif laam miim alif gi mooy awrastukal kitaaba laam gi mu firil ma ko laqantukal kitaaba miim gi mu firil ma ko mallaktukal kitaaba doon loo naa la alquran muy sa alal sanaa la alquran moom loo naa la alquran fonkoon na alquran kon kuy taxaw alquran mu ngi mel ne moom ngay dimbali kon yaakaar naa ne murit yi ñoom war nañoo yomba woo yee ci alquran yam war nañ ko yomba woo itam alquran nag ka annaha alxawdu tabyadul wujuhu bihi min al usaati wa qad jaauhu kal xumami wa kal siraati wa kal misaani maadilatan fal qist min xayriha fi naasi lam yaqumi su ngeen sëñ bi way mu gudd mu way mujj ga alquran boo seetee jës bu kitaabu rabbil kitaab bi nafsi dalika al kitaab bihi wasimtu bil itaab ba ci xasida yi mooy yëpp yu am solo mujj gi yëpp yu gën a yu gudd yëpp alquran la ci tënk wax na alquran wa xalilun wa xabib li mu wax ne ni am tabib bihi yuhibbuni labib ci ko xëy la xam kon bu fekkente ne doomu aadama jaay na boppam alquran maanaam may na boppam alquran liggéeyul dara dul alquran te laajul dara suñ borom def barke ca la muy woote di ko jàngale ba nit ñi di jóge ñii jóge Mali ñii jóge Mauritanie ñii jóge Banjul ñii jóge fu nekk ñaari junni mat nañu dimbali bu ñu leen seetaanee bu ëllëg buñ ñu laajee ëllëg bu ñu am lay kon yaakaar naa lu waay mën a def kuy joxe addiyee alxuraan war nga koo jox addiyee ndax sëñ Tuubaa daf daan joxe alxuraan addiyee kon nag yaakaar naa war nañ koo roy kon nag ku dimbali kuy jàng waxuma la nag njëriñ yi ñuy wax ci ku dimbali kuy jàng inna al malaikata la tada'u ajnihataha li taalibil ilmi ridan bi ma yasna'u ila axiri ak kii yu bëri kon daara jooju bu xamee ne doo ngay fa nekk ñu ngi xiif ñu ngi sonn ku fab sa dërëm wala sa 15 yónnee ko te yàlla gis na ko nga def ko rek ngir jëmmi yàlla bu ëllëgee alxuraan dana ko seede xam ngeen ne alxuraan yow man xiyam dana waaj mu rafet moo ahlul quraan yi maanaam ñi nga xam ne niti alxuraan la ñu woon ñu àndandoo bu ñu ne tëll ca panguwaay ba ñëpp dañuy wëlbati ko di leen xool ndax yéeme ak rafet keroogee nag dimbali woon alquran daañu la ñee moo wax leen ko nag ngir yàlla jëm yàlla ak alquran rek lu si waaye def sa bopp nga ko defal des na benn laaj waaw kon de xanaa bi ci def dafa am benn waay mu ne benn laaj dafa am ñu nekk fii ñoo xam ne dañuy jëfandikoo ay téléphone yoo xam ne daal du yoon ñu koy trafiqué foofu ñu leen ko installé muy laaj ba xam ñi ciy téléphoné ak ñi nga xam ne ñoo koy installé di ci fay xaalis loolu nan la ko lislaam gisee. waay ku ko doon def na ko bàyyi ku ko defagul woon bu ko def sàcc la de ab jullit warul a sàcc ab murit nag taxul ñuy wax kon murit warul a sàcc te loolu de waxuma la sax gàcce àllaaxira waa gàcce addunaa ngi ci sax te jëru ko laay jëru ko ndax yàlla moo yor wërsëgu jaam kon nag jaam bi na rafetal rek aw sàkku yinam tax wërsëg ñu ko yàlla bindal moom nu mu mën a def jaar ci bu fekkee ne bindal na ko nag mu yàkkamti ba sàccit muy wërsëgam du ko lew ba noppi te na ko delloo ëllëg te daañu ko ci mbugal fekkee ne nag muñ na ko wala mu sàkkoo ko sàkkin wu rafet dana ci jot ndax li yàlla ne dana dugg ci loxo jaam bi dana ci dugg faw waaye nag loo xam ne ni dañ cee waroon a fay nga fexe ba doo ca fay xañ ki nga xam ne moom la ñu doon fay ci jëfandikoo loolu ameel na la xaq dana la topp te ëllëg kat ameel ab julit xaq moo gën ameel ab yéefar xaq ndax fa mu nekk kat da nga ko fa fekk jox ko ko kon ku ko doon def na ko tuub te bàyyi ko te ñaan yàlla
mu fayal ko kooku taxawaayu àq jooju fayal ko ngir yàlla ak yonente bi ci war may sëñ Tuubaa bàyyi leen loolu ku ko defuloon bu mu ko defati ko daan def na ko bàyyi baaxul de dafay leen di lor de te nag li ma ko waxoon ca tàmbali ba rek képp koo xam ne kii mu ngi wax ak yow waxu la yàlla waxu la dëgg waxu lu la jëriñ ëllëg mi ngi lay lor te mi ngi lay wor wax ba wax jeex dëgg ci gën te dëgg ba dëgg jeex dëgg dañu wax ngir yàllaa ci gën ah looj day ñëwi de te ji nag teewul ndax nit ñoom ragaluñu lu teewul bëgguñu lu teewul fukki dërëm yi teew moo leen gënal téeméer bi jëm gannaaw déwén ferñeent yi teew it moom lañu gën a moo leen gënal xal wi jëm gannaaw ëllëg kon nag nit ñi na ngeen delloo seen xel rek àq daal baaxul fañ koy toppantee fu metti lay doon kenn amu fa lu la doy te ca la nga am ngay fayeekat boo amatul dara nag ñu fa bàkkaaru ña nga amee loon xàq fay leen kii yooyu nag buñ ko dee seet waxuma la sax dara waaye buñ ko dee seet ba kuñ ko ci jàppee rek dana tax Sénégal yëpp dootuñu leen wóolul Sénégal yëpp ñu jàppee leen ne ay truand la ñu seet leen yàlla ak yonente bi sëñ Tuubaa rek ngeen bàyyi ko te xam ne yàlla mën na leen a wutal lu ko gën fay ko wàññiwul nit dara ku bëgg a téléphone li ngay làmb sa poos fay waaye loolu jarul def loo xam ne du dëgg bàyyi leen loolu daal baax na araam na de sàcc la asalaamaaleykum sëriñ bi ak sëriñ Sam maa ngi leen di nuyu ci turu Sénégal bi yëpp nga laaj itam ci mbirum diine ji. wàcce ko tuuti quoi mu sori sa géej wàcce ko. danay ko xam ne mu sori sa géej mu sori sa géej tuuti waaw. te itam mën nañu ma daal pardon jamono bu nekk naa parce que moom tuuti ak léegi day na wax tuuti lu mu jot day daw mu sori sa géej kala muy biir muy taw biir baa yi ci laa jugee te loolu taxul ma xam daal li sant na loolu wala nag bu koy def jamono boobu nekk dem naa di dem ay naa bëgg ma dara léeg-léeg bala may dem moom président laay def baal yi ministère de la jot naa ñu ci dawlu wante tin ak suba gee ak suba toujours si biir sama islam bi jullee may laaj itam ndax dafa am jamono boo xam ne fi muy jaar dana dëpp ak fekk may itam ko nekk xalaat maanaam waxtu def ci julli woo moom dafay métti ma xam ne julli woo ci biir xaar gi moom la gën a di bàyyi ba àgg fu ma jëm fekk asamaan set loolu métti na lool te man def biir fukki at man laa yéen ngi xam ne xam man lépp loo xam ne jox nga ko ci ak jàppal ma gën a ma wéy loolu maanaam par rapport daal moom suñu wàll benn yoon bu may jaay ci dëkk bi yow jamono bu ma nee lépp ma montal dinaa bàyyi jàpp julli bu dee jamono bopp danaa taw biir baal yi ci lay julli taw yi dinaa laaj dafa misaal bi dama wala nangu tubaarkàlla jërëjëf tubaarkàlla jërëjëf waaw ndax mu fii ci lewoon bii de moom waaye asalaamaaleykum wa rahmatullah di ngeen laaj bi sëriñ bi laaj bu am solo la lu mat a itte wala mooy mbiru julli nee ñu asalaatu azamul ibadaati julli moo gën a màgg ci mboolem xeeti jaamu yàlla yi nee ñu yomal xiyaam julli la ñuy njëkk a seet ba mu mat ñu soog a fay yi ci des bu matul duñu fay dara ki nga xam ne nag julli suñu borom daf ko sàkkal waxtu sàkk ay charte waxtu wi dafa am muxtaar am daruri yu maanaam muxtaar bi mooy waxtu wi nga xam ne ci la julli gi gëne boo ko si defee ci lay ëppee ngërëm ak waxtu woo xam ne boo si jullee duñ la tuddee koo xam ne da ngaa bàyyi ba julli gi weesu nga fay dañ naan ba tey julli nga ko ci waxtoom waaye ngërëm la du toll ne ka ko julli ci muxtaar bi charte julli nag laabug bërëb laabug yére laabug jëmm jublu penku laab ci ndox
mutlaq lay amee ndox moo xam ne soppikuwul ci melo soppikuwul ci xet soppikuwul ci cafka kon waxtu bu jotee rek nit ki war na fexe ba laab fexe ba julli pàkk nag mooy farata ñu ne julli dana rot ci ñàkku ndox ñàkku pàkk mel ne ku gaynde dàq ci àll ba nga yëg ci garab waxtu yëpp passé fekk nga nekk ci garab ga doo ko fay boo fa jógee it doo ko fay kon boo amul pàkk boo jullee julli waru la ba ba nga koy am boo ko amee nag doo fay la passé woon ci diggante ba nga ñàkkee foo jullee li ñuy wax gaal nag moo xam luy dox ci ndox la wala luy dox ci suuf téere fiq yi tëral nañu ne buy julli ci gaal faye duuruma ahaar day wëndeelu ànd ak gaal gi bu gaal gi walbati ko ba nga xam ne moom ci boppam dootu war a day mel ne jublootul penku mu walbati ko moom jublu penku kon yoonal nañu julli ci gaal mu xam gaalu ndox la wala gaalu jéeri mu des nag laab gi gannaaw dañ ne la béréb bi ngay jullee na laab na nga wóolu ne fii ngay jullee laab na nga jublu penku charte la boo jullee wan gannaaw penku julli gi baaxul da nga koy baamu ba abadan foo ko xamee rek da nga ko baamu waaye nag fekk na mooy gi nga mooy penku mooy bu biir la da nga koo dëdd wala nga wan ko nejoor waaye fekkee da nga ko mooy tuuti rek kenn yoon du la sant nga baamu ndax santuñu noonu lan jublu màkk ca kaaba ga ndax mënuñu ko te yàlla du sant kenn lu mënul dañuy nattale rek nattale ba mu not ci suñu njort ne fii mooy kaaba ga ñu julli léegi kon bu fekkee ne jublu nattul nanu li nu mën lépp ba gëm ne fii mooy penku fi ñu jullee laab bu dee sàngara laabul bu dee fu ñu tuur ndox taxul ñuy wax bu dee béréb boo xam ne ki naan sàngara mu saf ci gémmiñam mu taf li ci laabul ndax lépp luy màndal yoon jàppe na ko muy sobe te ñu seet liy màndal ñu mujj ñu seet ko mu ne mooy alcool ba tax na ñeneen ñi nga xam ne dañoo xóotal yenn intégriste yi li koloñ sax dañuy daal di ne laabul gis ngeen waa Arabie Saoudite li koloñ yi def day niin ndax du am alcool ndax ñoom jàppe nañ ne kon alcool gannaaw day màndil sobe la ndax dañu ne lépp luy màndil sobe la te sobe boo ko defee ci sa poos julli woo boo ko téyee ci sa loxo julli woo boo ko yenee julli woo boo ko logee ci sa gémmiñ julli woo léegi julli yéexe ko bu fekkee ne amuloo ngànt bàkkaar bu màgg la rawatina takkusaan ba yéexe takkusaan ba jant so limaale nañ ko ci yi waral mujj bu ñaaw la qadarallah wala sama waaye ci kaw ñàkk ngànt nag yan lañ sharia di nangu ci ngànt ak lu sharia nanguwul ci ngànt waxoon nañu ñàkk pàkk mooy béréb boo mën a jullee amuloo ko béréb boo wóolu laabam amuloo ko léegi da ngay bàyyi ba àgg kër ga boo ko amul nga fay li la yàlla teg nag mooy li nga mën lépp na nga ko def na nga def loo mën ci jéem a laab ba li nga mënul des na nga def loo mën ci bu pàkk bu laab ba li nga mënul des nga nattale penku loo mën fekk sa yére laab na sa yaram laab na maanaam amee nga jàpp nga julli fekkee nag yooyu am na ci lu manqué benn amuloo foo jullee wóor na ne amuloo foo jullee fii daal mënuloo fay julli benn sobe na wala du béréb boo xam ne nit mën na faa julli xam ne looloo tee nga julli da ngay bàyyi ba ngànt loolu dañ nga julli xam ngeen ne ngànt bu dee ngànt lu ñu nangu nit ki am na ngànt yoo xam ne day rotal julli gi ba doo ko fay ni ki jigéen regal wala yooyu am ngànt yoo xam ne dana tax doo ko def ci waxtu yu mu waree waaye da nga ko fay mooy ngànt yooyu wax kooku nag ci la ñàkk place boo jullee wala bu fekkente ne am nga place boo jullee te amuloo nag loo jàppe boo bàyyee waxtu mu wéy ndax amuloo njàpp jàdd nga yoon nga tiim lañ la sant bët boo seetee Muxtasar Cheikh Khalil sax
nit ki bu fekkee ne dafa sol dàll yu seere ba jaaxal ko muy jàpp ba àgg ci raxas tànkam mu summi benn dàll bi ci des jafe ba mënu koo summi bu fekkee ne dàll wu laab la day dal di kàmbar julli day dal di tiim kàmbar julli bu fekkente ne dafa nekkoon ci ngànt ba nga xam ne jant baa ngi xonk julliwul takkusaan ak tisbaar nga xam ne bu fi dee jàpp kat jant bi dana so du jàpp day julli ndax li ñuy wax naan dab waxtu gën dabuk laab kon nag waxtu bu fekkente ne xam nga ne yow doo mën a am benn waxtu doo mën a am benn béréb boo xam ne dañ ko mën a jullee ba ba waxtu wéy da nga koy fay bu fekkee nag am na béréb boo mën a jullee te amuloo loo laabe ni ki ndox te am nga loo tiime da ngay tiim boo amul nag wax béréb boo jullee amuloo loo tiime amuloo it loo laabe ndox julli gi wàcc na la mooy ki ma misaaloon ne ki gaynde gi dàq ba mu yéeg ci garab gi jamono yi wéy waxtu yi wéy te fekk mu nekk ci kaw garab gi gaynde gi demul du ko fay waaye nag gannaaw suñu borom dafa ne li nga mën la sant li nga mënul sant la ci dara li nga mën lépp waxtu woo ko wàññee rek yàlla xam na ko da nga am bàkkaar mooy mu leer na la ne kat boo sonnoon fii kat amuloo fu neex a julli waaye boo sonnoon dëgg da nga mën a julli da nga am foo jullee nga bañ a def la nga mën lépp dal di doyadil ko rek woyefal ko ne amu fu ma jullee dal di wéy naa raaxale noonu rek layu seytaane bu fekkente ne dafay béréb booy liggéeyee lott gi nga xam ne moom la sori ay bañal boo bàyyee fii am fii mu wóor na da nga koy dal di am da nga ko dal di war a bàyyi bu fekkente nag am nga ci sikki sàkk wala wóoru la nga xam ne boo ko bàyyee da nga ci loru ba wut liggéey gi di wër liggéey gi sax dana la faatloo ay waxtu wala dana la faatloo lu bari loo xam ne li ñàkk liggéey gi la ko indil boo ci ragalee loolu da ngay maslaha benn bu la nangoo bàyyi boo tàggoo julli wala ngeen waxtaane ko ci ba nga xamee ne yaa ngi tàmbali liggéey bi wala nga xam ne boo jullee du la wax dara wala fi ngay jullee jege bu fekkente ne nag moom mayu la ko mu wóor la kat maa ngi lay am pour waaye duma la bàyyi nga julli bu waxtu jotee doo julli kooku moom araam na nga nangu emploi bi nga xam ne leer na la ne waxtu doo ko julli ci benn bés boo bàyyee fii am fii mu wóor na da nga koy dal di am da nga ko dal di war a bàyyi bu fekkente nag am nga ci sikki sàkk wala wóoru la nga xam ne boo ko bàyyee da nga ci loru ba wut liggéey gi di wër liggéey gi sax dana la faatloo ay waxtu wala dana la faatloo lu bari loo xam ne li ñàkk liggéey gi la ko indil boo ci ragalee loolu da ngay maslaha benn bu la nangoo bàyyi boo tàggoo julli wala ngeen waxtaane ko ci ba nga xamee ne yaa ngi tàmbali liggéey bi wala nga xam ne boo jullee du la wax dara wala fi ngay jullee jege bu fekkente ne nag moom mayu la ko mu wóor na kat maa ngi lay am pour waaye duma la bàyyi nga julli bu waxtu jotee doo julli kooku moom araam na nga nangu emploi bi nga xam ne leer na la ne waxtu doo ko julli ci benn bés kooku araam na julli def ko fekkente ne nag sartante wu leen ko nga dugg te ba noppi foofu ngay seet lor yi bàyyi place ba lor ji nga ci mën a jëlee moom ngay natt ba xam àgg na ci daruri yi joo xam ne dana daganal yéexe waxtu wala déet ala kulli xaalin yéexe waxtu moom gannaaw njàpp sax mayu ko nit boo jàppee waxtu wi ni ki takkusaan jullee ko boo jàppee ba àggale waxtu wi jant bi so da ngay tiim kon foo xam ne fii amuloo ndox te bala nga koy am xëy na waxtu wi ngay dal di tiim foofu nag ulama yi dañ ko def ñetti kaa ka xaayi fi lissi waraajin qaddama wa zaminin munawilin qad adima ñi nga xam ne bu ñu ki nga xam ne dafa ñàkkoon ku ko jox ndox waaye ndox maa ngi ni ci teen bi waaye amul baak wala ndox maa nga fee waaye ñemewu fa dem dafa am ay rab yu fa nekk wala leneen loo xam ne mënu faa jàll wala ki nga xam ne dafa mënul dox day raam kooku dana baamu ki nga xam ne ragal naa dem ci ndox mi moom bu tiimee ba julli bu amee ndox te waxtu wi dana jàppaat julli dana baamuwaat wala ki nga xam ne dafa yaakaaroon ne dana am ndox waaye tiiwul mu dal di tiim rek dal di jàpp xam ngeen ni tiim te mën a jàpp moom sëñ bi wax na ne laysa lahu bi dalika tayammumi yawmal qiyamati siwa jahannami mu ngi si jawharun nafis kii mën a jàpp dem di tiimam boobee du ci am yawmal qiyam lu dul safara jahannama sëñ Tuubaa ko wax de laysa lahu bi dalika tayammumi yawmal qiyamati siwa jahannami kon nag war na seet liy war a daganal mu tiim bañ a jàpp
bu fekkente ne kon ci ñetti cas yi ma wax la am na ci koo xam ne bu amaatee ndox sant nañ ko te waxtu yooyu sant nañ ko mu baamu mooy ki nga xam ne dafa ragaloon gaynde yi ci béréb bii fi ndox mi nekk gannaaw gi mu gis ne gaynde yi dem nañu wala gaynde nekku fi fekk tiimoon na ba julli dana jàpp fayaat baamuwaat wala ki nga xam ne ki nga xam ne dafa naago ne du am ndox moom day tiim ci njaal benn waxtu ki nga xam ne dafay déng xëy na mu am ndox xëy na du am ndox dara wóoru ko ci digg waxtu wi la war a tiim bu amul ndox ki nga xam ne nag naago na ne moom faw wóolu na ne dana am ndox moom yaakaar na ko kooku day bàyyi ba mujj waxtu ki nga xam ne nag léegi dafa yaakaaroon ne dana am ndox warul ba noppi négul ba mujj waxtu wi lu dul daal di tiim ci digg waxtu wi julli moom it dana paamu moom naka noonu ki ragaloon gaynde gi ak lafañ bi nga xam ne amul ku ko tànqal ci ndaal yi ñoom daañu baamu ñi ci des ñëpp dootuñu duñu baamu nag li ni gàttal laaj bi daal moo di jullit bi war na def këm kàttanam ci am wut laabug ndox laabug bërëb laabug yëre jublu penku muy sàrt julli yi boo xamee ne am na ci benn boo xam ne xam ne xel li mënu ko moom yàlla du ko ko topp bu fekkente ndox mi la amul ci kaa yi ma waxoon mu tiim bu fekkente ne malaan mu laabul mi la foofu moom séer yi xam nga dañuy xóot dañuy wax ndax ñaata mbubb la am boo xamee ne mbubb yi mu am na ci mu sobee te xamul man ci la ñetti mbubb la mbubb mu ci nekk dala ko sol julli bu ko mënul a bu ko mënul a fóot bu fekkente ne xam na ne mbubb mi am na sobe te mu xam béréb bu nekk mu raxas béréb boobu bu ko xamul mbubb mépp la war a fóot bu fekkente ne itam dafa am ñetti ndox yu fi nekk te am na ci mu sobe wóor na ko ne am na ci moo xam ne sobe tuur na ci waaye xamul man ci na mu ci nekk dana ci jàpp julli bu demee ci meneen mi ci des raxas cër yi mu jàpp woon ca ndox mi jàppaat ci julli dellu ci ndox mi ci des noonu kon xam ngeen ni moom julli moom lu suñu borom réel la lu lislaam fonk lu mu réel la nit ki kon war na ci def kam kàttanam li mën lépp ba la mënul nag mu xam ne lii mënu ko yàlla du ko ko jàppe waaye li mën bu ci wàññee dara ngir tàyyeel wala ngir sobental julli dana garaaw lu dangereux lay doon kon nag nit ki gannaaw téere yi yoonal nañu booy julli ci gaal na ngay def na ngay wëndeeloo ànd ak gaal gi kon li ci des liñ ci sàrt mooy gaal gi na laab rek boo wóoluwul nag na laab na da ngay nekk ba am fa la xam ndax charte la te charte moom bokkul ak farata charte moom mooy bu amul rek jaamu bi du baax du am farata ji nag mën nga ko wacc sax dabaatal ko ni ki nga fàtte baraka nga jóg mottali ko sujjóot waaye bu dee charte moom julli gi du baax kon bu la wóoree ne gaal gi laab na nga xam ne xam nga penku waxtu bu wëndeeloo nii nga wëndeelu yow féete si penku loolu yoonal nañ ko nee ñu noonu nga war a def boo xamee ne nag amuloo pàkk foo jullee amuloo loo tiime amuloo ndox waxtu yi wàcc na la loolu noonu nag boo agsee ci gën di rek baax na mbokk yi kon ñu taal seen loxol sëñ bi ñaanal leen ndax laaj yi bàyyi na lool te itam dafa am fu ñu war a dem suba ñu yebale ko foofa ci ngeen taal lu ñu ñaanal leen beneen yoon incha allah